wallahi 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 ah ok kontaan nañ de kontaan nañ lool ah kontaan nañ de kontaan nañ bëgg nañ kontaan nañ tey daal vraiment man anniversaire dama noonu sax duma ko damay bàyyi mu jàll waaye biig si guddi la nit ñi commencé di ma balancer message di ma bay message ñaan yi moom bari na moom daal tubarkalla ñaan yi bari nañ jot nañ ko xanaa leen ko delloo rek waaye de kontaan nañ dama noonu bi yoon damay bàyyi rek mu jàll bàyyi mu sedd waaye dëgg day depuis biig si guddi lañu commencé woon di envoyer message di ñaan surtout gudd fan ak wér li ma gën a soxla mooy loolu ndax ne woon naa ne bu ñu guddee fan am wér di ngeen am wér di ngeen gudd fan incha allah loolu moom ngeen bàyyi si xel bu baax ndax amuñu dul Sénégal amuñu dul askan bi yéen la ñu am de te bu ñuy veillé guddi gi ne si téere yi di gëstu lépp rek pour nit ñi seeni jafe-jafe mën a raas luy wàññi jafe-jafe nit ñi si lañuy dox suba ngoon luy wéral luy aar luy dindi njàqare si nit luy dalal xelu nit ñi si lañuy nekk suba ngoon di wax ne nag à partir d'aujourd'hui nous déclarons la guerre au cancer ñu ngi profité ci octobre rose bi di déclarer guerre fer bon bi nga xam ne moo sonal xel jigéen ñi rawatina cancer wenn bi en tout cas danañu jël suñu kàttan bi ñu yàlla may ko su néew suñu xel suñu xol def ko ci xeex boobu ngir tëral feebar bi di ñaanal aussi ñi nga xam ne dund moom yàlla wéral leen te ñi ko amagul yàlla aar musal leen te di leen dénkaat rek teel a jóg di saytu sa yaram di xool boo gisee dara nga teel ko faj bari na ñoo xam ne doon ji rek lañu amoon ñu faj leen bu wér ñu teel a jóg mais léeg-léeg dañuy xaw a yeex te yeex baaxul ci xel boobu kon yàlla na fi yàlla jële tawat bu bon boobu en tout cas day lépp lu ñu mën danañ ko def ngir xeex ak moom te ngeen ñaanal ñu yàlla ñu réussir mission boobu kon maa ngi leen delluwaat nuyoo di delluwaat cant ku amul fu mu yem ndax gis nañ cofeel gi ndax nit amulul rek xëy na yëg message jarul a xeeb ñi woote nañ ñu envoyé nañ message xam nañ ne xëy na jot ma jafe na mais lu bon envoyé nañ message ñu si bëri tontu naa leen dama sax benn tontu ko wax na ma koy boole ñëpp rek ngir xat-xat yi mais yàlla wéral daal te aar te ñiy dund ak tawatit bu mu mën a doon nañu am yaakaar xam ne ñun day du ñu tegg tànk ñu ngi am wér am tuuti kàttan daañ ko def si wàllu kon maa ngi nuyu bopp di sant ñëpp di gërëm ñëpp jërëjëf